حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager toppay Kër Mbaye Dame. wa ummuhu yaayam aminatun amina moo ko jur bintu wahabin amina wahaba ko jur wahab moomu abdi manaaf jur ko abdi manaaf suxarata jur ko moo tax mu ne xarmin kay sang yahabu boobu dana mu maye sang bu mën a maye ibni kilaabin may doomi kilaab kon nag fii kilaab moomu moo nekkoon ca càqu ba xaskanu baayam moo tax mu ne fii kilaabin nekk na ci maam ju ñuy wax kilaab ijtimaawoon ak daje li waaliday ñaari way juram xaskanu ñaari way juram rum sàkkul nag bisa ci li husna stimaahen rafet ak déglu fa yi na ma tasaawaja waxtu wa denjante nañ waxamalat te mu hëmb moom amina bil Mustafa ca kuñ tànn al muxtaari kada kuñ tànn fi maa ci la xam ne xat sabata sax na baxasa la xebal abdullahi najlu xan tëbi doomu xan tab ja yam taaru muy huti tamran tàndarma min kiraami yasrib ci way teddi yasrib ya yam taaru mu ngi mel ni dégg nga noonu de muy huti tàndarma dégg nga noonu de di fa sàkki tàndarma fa maata mu faatu fii tariixi yi ci yoonam baat bi fayal ji ñu ngi ko tëggee ci tamru bi rek moo tax ñu naan ko yam taaru kon ndax pour yu taat tàndarma daanaka baat bi mën nga ko tëgg foofu ci tamru bii firi tàndarma rek ci la ñu ko tëggee fa maata mu dal da faatu nag fii tariixi yi ci yoonam ujee Medina ca abu waaw fa wala da mu dal dégg nga noonu de dal da jur fa wala dal da jur amina bi duratin ci wurus wa fastur jaxaat nampalees ko ba mu juddoo rek ndeysaan ñu dal da ko jël gis nga faa gi sax mun nga ko nekk li taxqiq alfa u li tartibi bi tisali wa summa bi taqibi bin fisali li taqibi bin fisali faa moom toujours ñaari li muy xatif lu teglantoo lay dox kon ba mu juddoo rek daanaka ca saasa yàggul rek lañ ko yóbbu mu nampi wutal ko ko nampal xalal la fii ci jigéen ja xam ne ca ndaw sa xam ne xawat làq na kamaalan ak mat wa xadat mu xëy saata stihaarin da borom ak siiw béysin guraaji bit wa saxe da texee na barkee na bi fadliyaa ci ngënee la moom daw suuf tama xalima alqabilatu giit a saadiyatu gay ko jug saadu turbatuhaa suufam sa nadiyatun aji tooy la bil muntaqaa ci darajaay kuñ tànn ka suufam sa dee naatee na ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moom xalima moom ndax dafa nekkoon koo xam ne mbaam ma mu waroon ba muy wuti kum nàmpal mbaam mu yooy mu làpp mu yéex a yéex moom ci jëmmi boppam sax ñam àndoon da nàmpat da wuti kuñ nàmpal moom xalima ci boppam dañ koo xeeboon ngir mbaam mi mu xam ne doy waar gi moom ak jëmmi boppam it kenn xame mut ko waaye ci barkeb kuñ tànn ka tax na ba mbaamam ma mujj raw mboolem mbaam yi ko jiitu woon moo tax mu nga dégg si daaji may naan ataanuha sabaqat te maasaaka addatuha xamuñu woon mukk mu daan mel noonu wa jaatil bidhasatul jadbi wal ismi xalimatun xalima kooku moo ko doon nampal bintu abi suayb bi kay doomu abu suayb raat gis na bii ci yonent bi al anwaara leer ya min dooni rey bi ci lu dul sikk de fa hinama saha waxtu wa nga xamee ne dox na ma muta wa sabbata màgg al Mustafa kuñ tànn ka nekk ndaw raddatu la ko delloo na wa ummi ci wàllu yaayam bilaa jafa in ci lu du tong ba mu demee ba xam ne léegi mën naay dox na daxanda gune yi da foy la commencé gis ci moom loo xam ne fii tam ñimeetu ko tax mu yóbbu delloo ji ko waaye du dafa tong yonent bi de kera ba mu koy delloo ji bisab kera la ko xolam gën a bëgg waaye ñimeetu ndax doomi jàmbur la xamee te lim commencé di gis muy gàllankoor yonent bi daal ñimeetu ko
loolu moo tax mu commencé da ko def ndax booba jibril lañ commencé ñëw ñuy xar dënnam bi da ci génne dégg nga noonu de cërëb seytaane ci biir dënnam bi dégg nga noonu de waaw muy commencé di parpari di lox yooyu noonu yëpp boo ñimeetu ko nag moo tax mu yóbbu ko delloo ji ko waaye gannaaw gi sax delloo ji ne ko delloo ko indiwaat ba mu yàgg mu dara dellaat kon lii mooy darsub ñetteel bi inchaa allahu ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لما نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame